ok tëj leen ñu ndey ci kaso yi ba mu fees dell fii Sénégal ragal amu fi dëmm yi ñu ngi dem ndey si télé bi di wax troisième mandat du ndey am ci réew mi képp ku taxaw ci télé bi di défendre troisième mandat dañoo war a doxaan ndeyam parce que kooku respecté wul suñu réew respecté wul ndey drapeau bi ok troisième mandat dañuy tere ndeyam si réew mi day faat ay bakkan bépp fils de pute bu dem ci télé di ko wax dañoo war a dëgg ndeyam luy troisième mandat si àdduna barki dëmb bu ñuy xeex ndey fii 2011 ay Mamadou Diop ñu leen di rey ah dëkk bi yëpp kaawoo ñu foog ni tout bi nañ passe bu bees tey ce sont ces mêmes motherfuckers ñooy dem toog ci télé bi di défendre un troisième mandat ñun ñu war ko dékku quoi on souffre en silence bi boo war a ndey jeex ñu xam ni réew mi ñun ci lañ bokk ok